bismillah kon mbokk yi ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen suñu jataayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala xam ngeen ni ba tey rek ñu ngi ci sóoratul an'am toll itam ci suñu numéro 12 muy fukkeel bi ak ñaar toll ci suñu aaya 62 toll fi nga xam ne ba tey rek fi la suñ boroom subhaanahu wa taala di waxee qul wax gi mi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax leen ne leen man yunajjikum min zulumaatil barri wal bahri tad'uunahu tadarruan wa xufyatan la in anjaana min hazihi lanakunanna min ash-shakirin bu dee ci wars mu jàng la in anjaytana min hazihi lanakunanna min ash-shakirin waaye bu ñu tontul xul nee leen kooku allahu mooy yàlla mooy ki nga xam ne yu najjikum minha wa min kulli karbin suma antum tushrikun wax na dëgg mu di ko xul nee leen man ana kan yu najjikum moo leen di musal min zulumaatil barri ci lëndami jéeri ji wal baxri ak géej gi nga xam ne tad'uunahu da ngeen koy woo tadarruan ci ak toroxlu mooy woyeflu yëkkati seen kàddu ca kaw di ñaan ngir mu xettali leen wa xufyatan wala ngeen suufeel ko nëbb ko yàlla ko di ko woo ci seen xel ak seen xol ngir mu xettali leen tadarruan wa xufya mooy sirran wa jahran woo yàlla ca kaw di yuuxu di yëkkati sa kàddu di wax wala ngay yàllu naan la in anjaana bu dee ci ni mu ko binde ci tafsir bi ñu tiim xafsu bi bu fekkee xeetali nañu day min haasihi ci lii kon la nekkoon na danañu nekk min ash-shakirin di bokk ci way sant ñi mooy dootuñu weddi njekk danañu wommatu soo ne la in anjaytanaa nag dafa mel ne kon koo jaakaaroo rek dafa mel ne dañuy wax naan la in anjaytanaa wér na ne boo ñu xeetilee yow yàlla min haasihi ci lii kon la nakunanna min ash-shakirin danañu bokk ci ñi nga xam ne ñooy sant waaye dootuñu weddi njekk day wane rek jaam ñi suñu nekkee ci jàmm rek dara xewut mën nañuy bokkale yàlla ak yeneen mbir di xalaat ñeneen wala xalaat laneen wala di jafandu ci laneen waaye buñ ne ba mbir yi ñàng ba ñàng danañ xam ne yàlla rek moo fi sës su boobaa danañu fàtte ñëpp fàtte lépp seen xel yàlla rek lay yënk wax jooju musrikin yi ñoom ñoo ko moom ñi nga xam ne dañuy bokkaale yàlla loolu nag wàcc na ba ñi nga xam ne dañuy jaamu rab wala jinne yi waaw waaye mbir yi doy waar ba doy waar danañ xam ne mbir yi yàlla rek moo ci mën dara ci suuratul jinne yi dañoo wax lu mel noonu dañ ne am na ci nit ñi ñoo xam ne ci ñun jinne yi ci lañuy musloo bu ñu tiitee ci ñun lañuy ñëw buñ bëggee ñoddi dara baa ñu jañ ci ñun jinne yi lañuy ñëw daane te ñun moom tiitaange dong lañ leen di dolli jinne yi ñoo ko wax de wa innahu kaana rijaalu min al insi ya'uzuuna bi rijaali min al jinni te fasaaduhum rahaqan waaw jinne yi ñoo ne am na ci nit ñi ñoo xam ne lenn ci ñun jinne yi ci lañu musloo ci ñun lañu wékk seen pas-pas yàlla na booba daa fekk jàmm am rek waaye bu mbir yi ñàngee dëgg danañ sànni lépp xam ne yàlla rek mën dara ci mbir yi te boo la ñuy wax mooy la in anjaytanaa min haasihi lanakunanna min ash-shakirin ñoo xam ne nekk nañ ci àll ànd ak mu lëndëm ñu am jafe-jafe wala mu fekk leen ci biir géej gi ñu am jafe-jafe danañ toll foo xam ne dañ xam ne fii xettiliku fii nii yàlla rek ko man ndax am sax fépp yàllaa fay xettilee waaye ni dafa am dig-digal yoo xam ne ba ca tollee danaan pexe jeex na ka dem ci digg géej ga gaalam xar mu nar a lab day xam ne bu dee ci zahir ni day xam ne nit ñëw xettali ko yombul suwaa danaan yàllaa fi sës rek bu dee ne ci digg àll ba itam mu lëndëm këriis war waayam paan mënatut a dem rabi àll yi nar ko faa fekk day daal di tiit xam ne lu ne mën na ko fekk te nit ku koy xettali jegeetul
danan moom de yàlla rekk fi sës. moo tax mu ne man yunajjikum min zulumatil barri wal bahri nga xam ne tad'uunahu tadarruan wa xufya naan ko la in anjaytana min hazihi la nakunanna min ash-shakirin. mu ne buñ tontul qul nee leen kooku allahu mooy yàlla. yàlla ci boppam mooy ki nga xam ne yunajjikum moo leen di musal min ha ci njàqare yooyu, min ha ci jafe-jafe yooyu, wa min kulli karbin ak beneen bépp njàqare bu mën a doon. waaye ànd ak loolu lépp suma antum topp yéen tushrikoona yéen a ngi koy bokkaale. nee na xettali gi leen suñu borom di xettali ci digal yu bari yoo xam ne pexe jeex na fa la ngeen ajoon seen pas-pas yi ngeen mënulu leen dara, ngeen jàq ba woo yàlla mu xettali leen. ànd ak loolu lépp bu ngeen ci jógee rek delluwaat ci la ngeen nekkoon summa antum tushrikoon. waaye xul nee leen huwa moom yàlla moom rek alqaadiru mooy aji am kàttan ala ay yabaxasa ci mu yabal aleykum ci yéen xasaabam mbugal min fawqikum mu leen jóge ci kaw aw min taxti arjulikum wala mu jóge leen ci suuf aw yalbisukum wala sax mu jaxase leen chian ci ay mbooloo yu tàqale ko. waaw ko defee wu yuziqa mu mosal baadukum lenn ci yéen ba'sa baadin ayu lenn ci yéen. unzur xoolal kayfa nu sarifu naka la ñuy wëlbatee al ayaat yi laallahum ndax xañ na ñoom yafqahuna ñu déggu topp. sunu boroom subhaanahu wa taala fii day wax ne huwa alqaadiru. noonu mu waxee ne alqaadiru maarifaal ko it am na lu muy wane. moom yàlla rek mooy ki nga xam ne moo am kàttan ci songu leen ak mbugal mu leen jóge ci kaw asamaan wala mu jóge leen ci suuf wala sax mu jaxase leen ci seen biir yéen ngeen xuloo jote xeex rayante ci seen biir. lu ci nekk rek suñ boroom def na ko. waaw min fawqikum mbugal mu leen jóge kaw. Abraha xam na ko ak ñam àndaloon suñ boroom ay picc la yabal ñu yor ay xeer yu tàng jipp jóge sawara di leen ko sànni. alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil. ñooñu mbugal jóge na leen kaw faagaagal leen ñoom ñëpp ba ci sax taw boo xam ne dafa dikk mel na nit yonent yàlla nooxin yi noonu suñ borom wàccee wa taw bi suuf sépp dafa géej ba ñoom ñëpp ñu lab. loolu lépp mbugal mu bàyyi ko asamaan la. aw min taxti arjulikum lu bàyyi ko suuf mooy suuf su xar zilzal mel ne li am fan yi rek ci Turki nga xam ne suuf si yëngatu bu ndaw lay yëngatu rek gratte-ciel yi wala nga ne immeuble yu bari surux ci suuf. allahu akbar. daa am jëf yoo xam ne romb na nit su amee nit da caa war a jàngi xam ne di jëfi yàlla rek la mën a doon. suñu borom di wan nag jekku gim jekku jaam ñi waxtu wu nekk mbugalam mën leen a jóge kaw wala mu jóge leen suuf. aw yalbisukum nag mooy wala mu jaxase leen chian ci ay mbooloo yu tàqalikoo mooy ni ngay faral di gis rek réew yi di xeex. ba tey mooy lii xew ci diggante Ukraine ak Russie rek nga xam ne day boole daanaka wenn xeet lañ sax far. nga gis suñu borom ni mu indee li xew ci seen diggante bañ nekk ci xeex bu metti di gallante ay tooke mbooloo mu dul jeex di ci dee. suñ boroom it léeg-léeg mu jaar foofu aw nit jaxase leen ñu songoo ci xeex ku ne rey sa moroom. aw yalbisakum chian su ko defee wa yuziqa mu masal ba'dakum lenn ci yéen ba'sa ba'din ay yu lenn ca ñi ca des. unzur xoolal kayfa nusarriful ayaat ni ñuy wëlbatee ayaat yi di leeral ngir rek ñu mën a comprendre mën a dellu ci dëgg ak njub laallahum yafqahun. ba tey mu jàll rek di ko wax teewul ànd ak lii lépp lu bari ci ñoom ba tey rek nanguwuñoo gëm alquran ji ñu wàccee ci yow ñi ngi koy weddi. wa kaddaba bihi qawmuk te wa huwa alxaq waaye qul lastu alaykum bi wakilin. wa kaddaba weddi na bihi ci alquran muy aayaat yooyu qawmuka saw nit. mu ne teewul ba tey rek lenn ci saw nit ba tey mënuñoo gëm li ngay woote te wa huwa alxaq loolu mooy ak dëgg. waaye qul nee leen man day lastu alaykum bi wakilin
lastu déet man bi wakilin may ku ñu wakil aleykum ci yéen man sama wartiif rek mooy woote lañ ma defloo waaye nag ki wuy si woote bi ak ki ñàkk wuy si seen mbir ci yàlla rek la ajuwul ci man wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim dañ laa wax rek nga wane yoon wi ni yoon waa ngi nii dëgg gaa ngi nii njub gaa ngi nii waaye nag wakilun ma ci yéen mel ne seen mbir bu ngeen ñàkkee gëm ëllëg man maay doon responsable ci loolu déedéet loolu mooy wax gim ko wax rek ne ko yow li la war rek mooy fàttalee fa dakkir innama anta mudakkir waaw fa dakkir innama anta mudakkir yow da ngay fàttalee rek looloo la war waaye nag lasta alayhim bi musaytir kenn santu la ne yaa leen ni topp guddig bëccëg fan teg tànk nga teg ko fa bul wax lii defal lii bul def lii déedéet nit ñi moom da nga leen di wax rek li la yàlla wax loo nekk yow nag ci li nga war a nekk bàyyi leen ak seen borom kon lasta alayhim bi musaytir noonu la ko waxe ci suratul xaashiya waaye nag nañu xam ne li kulli nabain mustaqar nañoo xam ne li kulli nabain ñeel bépp xibaar mustaqarun ab saxawaay neen lépp lu ñuy xibaar di ko digg ci luy dikk rek nañ xam ne am na jamono faaw rek la mi dis na ci egg li kulli nabain mustaqar lépp lu ñuy digg rek am na jamonoom danañ xëy ne lañ doon waxe ngi danañ xëy rek ne alaysa hada bil xaq waaye wa sawfa taalamun mooy xalsat nañoo xam wa sawfa taalamun nag menace la xupp la jàngoon nañ ko ci saar yi ci suuf kallaa sawfa taalamun summa kallaa sawfa taalamun kallaa law taalamun waaw mooy xalsat ngaa xam waaw mooy rek ëllëg danañu dekk dajeeg suñ boroom xam ne lépp dëgg la jàll wax ba tey ne ko wa iza raayta allazina yaxuduuna fi ayatina fa arid anhum xatta yaxudu fi xadisin gayri suñ boroom dafa jàll di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne dañuy xuus ci aaya alquran yi ci waxi suñ boroom ñu cay jéem a xuus di ci wax luñ xamut nee na ñooñu foo leen fekk bul toog ak ñoom jataay na nga leen dummoyu baa nga jóg dem baleen ba keroog ñu soppi jataay ba wala ñu soppi wax ja wax ci leneen wa isaa raayta ndem gis nga allazina ñi nga xam ne yaxuduuna dañuy xuus fii ayatina ci suñuy aaya dañuy jéem a wax ci alquran ci kàddu yi suñ borom yi di ci wax luñ xamut ñooñu fa arid anhum na nga leen dëddu fa arid dëddul anhum ci ñoom xataa yaxuudoo mbate dañoo xuus fii xadisin ci waxtaan gayrihi wudul moom nee na foo fekk koy wax ci alquran lum xamut ñooñu na nga leen dëddu lu dul ni dañoo bàyyi wax jooja ba jàll ci jeneen wax loolu nag ñun ñëpp ko moom kenn ku nekk war naa bàyyi xel ci loolu léeg-léeg nga gis kuy wax ci alxuraan lu mu xamul dara ne ko nag wa imma yunsiyannaka shaytaan fala taqcud baxda dikra maha alqawmi alzalimin wa imma yunsiyannaka ndeem fàtteloo na la ashaytaanu saytaane bu la saytaane fàtteloo ba tax nga toog ci jotaay boo xam ne ña ngay wax ci aayay sun borom yi lu dul noonu ba sa xel na ci yar nga xam ne fàttee taxoon moo nee na boo fàttalikoo rek jógal falaa taqud bul toog bax da dikra ci ginnaaw fàttaliku ga maxal xaw mi di ànd ak nit ñi ab zaalimina ña di way tooñ fu sa xel demee ci ne ñii kat alxuraan tere na ngay jotaay ñoom lii ñuy wax ci alxuraan xamuñu ko lii ñuy wax ci sun borom xamuñu ko subaa jógal nga jóg jotaay boobu jotaayu alkande la loolu mos dana naqare ab jullit waaye suñ borom na yéen lu mu leen naqare jóg leen rek ngeen bàyyi jataay boobu te xam ne ñoom seen mbir yàlla dana ko lijjanti seen digganteeg seen borom la wa ma ala allazina yattaquna min xisaabihim min cheyin walakin dikra laallahum yattaqun wa ma ala allazina déeddi war ña nga xam ne yattaquna danañ ragal yàlla min xisaabihim ci seenuk regle ñoom ñi nga xam ne dañuy wax ci ayatullahi yi lu dul noonu seen mbir yàlla dana ko régler dana leen xisaab ña gëm yàlla te defuñu noona ñoom seen yoon nekkut ci loolu
wa maa ala allazina yattaquuna min xisaabihim min cheyin walakin zikra waaye la war mooy fàttalee rek lahallahum xañ na ñoom yattaquuna ñu ragal yàlla xanaa ngeen fàttali leen rek ngir ñu ragal yàlla wattandiku loolu lu mel noonu jàll ba tey rek di tere ab jullit muy toogaaleeg ñi nga xam ne ñoom it dañuy foyee seen diine tax mu ne wa zari alladina taxasu diinahum laiban wa lahwan wa garrathum alxayaatu dunia wa zari alladina mooy na nga bàyyi ñi nga xam ne ittaxasoo jàppe nañ diinahum seen diine laiban am po wa lahwan ak i caaxaan ñi nga xam ne seen diine dañ ko jàppe am po ak i caaxaan ñooñu na nga leen bàyyi wattandiku leen bul jaxasoog ñoom bul toog ak ñoom wa garrathum alxayaatu dunia ñooñu dund àdduna bii moo leen war loolu nag lu bari la ci suñu jamono jii ñu di ko gis ñoo xam ne dañuy def lu mel ni ay théâtre di ci foyee diine lislaam nga gis koo xam ne day mën a nekk ci théâtre ba yàgg mu ne day julli ba yàgg muy reetaan ci biir julli gi ak a dagg julli gi di woyefal diine ba ci sax lu mel ne koor gi da ngeen koy gis ñoo xam ne bu koor ñëwee rek ñu daal di tàmbali def ay théâtre di ci foyee mbirum koor magum jëmm wane ne daa woor ba bëccëg mu dem ca restaurant ba di lekk wala muy làqutu di lekk loolu lépp ngir woyefal diine ci xol yi ak foyee diine yooyu suñ borom mi ngi ciy dànkaafu ñi nga xam ne dañ koy def di wattandiku lu jullit ñi itam ñuy toogandoog ñu mel noonu wala ñu leen di xoromal ba ci sax di leen seetaan di leen fullaal loolu rek ab jullit da ko war a wattandiku wa zari lazina taxasu diinahum na nga bàyyi ñi nga xam ne dañuy jàppe seen diine am po laiban wa lahwan dañ ko jàppe laiban am po wa lahwan ak i caaxaan di ko foyee ñooñu àdduna rek leen war wa garrathum alxayaatu dunia su fekkee ñay théâtre di ko def alal juñ cey amee tax jëru ko jàll ne ko waaye wa dhakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat te laysa laha min dunillahi waliyun wala shafia wa dhakkir na nga fàttalee bihi ci loolu an tubsala ci ne def na jàppe nafsun bakkan bu mu mën a doon bi maa ci lépp loo xam ne kasabat fàggu na ko nee na jëmm ju nekk la mu fàggu rek lañ koy àttee ëllëg kullu nafsin bi maa kasabat rahina wax na ko fa ne kullu nafsin bi maa kasabat rahina bakkan bu nekk rek ay jëfam moo ko téye otaas kenn ku nekk rek ci ay jëfam ci lañ koy àtte te laysa laha déet di ñeel bakkan bu mën a doon min dunillahi ginnaaw yàlla waliyun génn kilifa wala shafih wala jenn ajram ju mën a dox digganteem ak mbugal neen te amul kenn koo xam ne am na lenn lu mën a sukkandiku ëllëg ba mu dox digganteem ak mbugalum yàlla ma yàlla rek moo fay musle wa dhakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyun wala shafihun daa di wane ne ëllëg itam amul benn bakkan mooy jenn jëmm joo xam ne mën na fa indi lenn di ko jotoo ngir bëgg a mucc ci mbugalum sawara bañ nangul ko ko wa in taadil kulla adlin laa yuqaz minha ulaika allazina ubsilu bima kazabu te lahum sharabun min amimin wa azabun alim bima kaanu yakfurun te loolu wax na ko fa bari ci alquran di wax ne ëllëg amul lu fa nit mën a indi ba man koo jotoo ngir bëgg a mucc ci mbugalum sawara ba man caa mucc kon loolu mat a bàyyi xel la ci Ali Imran nee na inna allazina kafaru wa maatu wa hum kuffaarun falan yuqbala min ahadihim milul ardi zahaban ñi nga xam ne wedd nañu yàlla ba faatu ci loola ëllëg bu lu fees dell suuf si buñ ko duyoon ba mu fees dell ak or ñu bëgg koo jotoo ngir bëgg a mucc ci mbugalum sawara du tax ñu mën caa mucc moo tax ma ne fa lan yuqbala min ahadihim milul ardi zahaban wala yuftada bihi ndax ulaika lahum azabun alim te wama lahum min nasirin looloo tax mu ne wa in taadil ndeem bakkan benn bakkan dikk na ngir bëgg a jotoo kulla adlin ak lépp lu mu bëgg a mën a jotoo laa yuqaz minha kenn du ko jàppal kenn du ko nangul waaw daan ne bu feesaloon dell suuf seeg or ak jamaa bëgg koo jotoo ngir mucc sax ci mbugalum sawara du tax mu mën a mucc waaw
moo tax mu ne ulaayika ñooñu allazina ñooy ñi nga xam ne ubsiloo jàppe nañu leen bi maa kasaboo ca la ñu fàggu te lahum sharabun min amimin danañu mar ci sawara mar wu metti te bu ñu wootee ak màndalu ndox mu tàng jipp lañ leen di jox muy xotti seeni butit te duñu mar mukk te duñu màndi mukk lahum sharabun min xamimin wa asaabun alim ak mbugal mu tar bi maa ci sababu si li nga xam ne kaanu nekk nañ yakfuruuna di ko weddi suñ boroom subhaanahu wa taala jàll ba tey di ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek naan ko qul nee leen anad'u min dunillahi maa laa yanfa'una wala yadurruna wa nuruddu ala ahqaabina ba'da iz hadaana allah qul nee leen anad'u ndax dañuy woo ndax dañuy jaamu ndax dañuy sàkkoo jañlu wala ñuy sàkkoo ñoddlu ci kaneen min dunillahi ku dul yàlla maa loo xam ne laa yanfa'una mënuñoo jariñ wala yadurruna te mënuñoo lor anad'u min dunillahi ndax dañuy woo keneen ku dul yàlla koo xam ne mënuñoo jariñ mënuñoo lor loo xam ne amul lu ñu njariñ lum ñu mën a ñoddil amul lor jëm ñu mën a teg ndax dañ koy woo bàyyi fi yàlla kon de woon nuraddu ala ahqaabina kon de woon nuraddu danañu delloo ala ahqaabina ci suñuy gannaaw ci suñuy testin danañ mel ne kon ku jëmoon ca kaw ba sori ba jege fam jëm ñu delloo ko ca gannaaw mooy rek danañu delloo ci kéefër wa nuraddu ala ahqaabina baada iz hadaana allahu ci ginnaaw bu ñu yàlla gindee baada iz hadaana allahu ci ginnaaw bu ñu sunu borom gindee gëm gi ñu gëm yàlla am tawxiid di jaamu yàlla ko sàbbaal di ko sellal daal buñ jekkee-jekki gàllaat suñu pas-pas ci ay rab aki jinne di ko jaamu di ci ñodd lu njariñ baa ñu ci dàq lu lor wala laneen lu dul rab ak jinne ba ci nit sax ne noonu ñu jàpp ne moo ñu mën a jariñ wala moo ñu mën a lor ba ñu wékk suñu pas-pas ci moom kon dellu nañ ginnaaw kon suñ borom dana mel ni gindi woon nañu ñu delluwaat suñu bopp ci ak réer wa nuraddu ala ahqaabina ba'da iz hadaana allahu suñ boroom nag daal di joxe misaal ci ku mel noonu koo xam ne dafa mel ne ku jaar ci yoon wu jub am ñu mu àndal tege ci yoonu njub ba yàgg saytaane daal di koy fël réeral ko mu daal di nekk ci ngëlamte daal di réeroog ñim àndaloon di ko woo naan ko ñëwal dëgg gaa ngi nii njub gaa ngi nii mu mel ne mënatut a dem ci ñoom mu mel ne ku tega témbe moo tax ma naan kallazi day mel ne ki nga xam ne istahwathu shayaatinu day mel ne shayaatin yi dañ ko wëlbati dañ koo gëlëmal fil ardi ci suuf moo tax ma ne xayraana muy aji gërëm te fekk lahoo ñeel na ko asxaabun ay àndandoo yoo xam ne yad'uunahu ñi ngi koy woo ilal hudaa di ko jëme ci njub gi naan ko itinaa dikkal fii ci nun njub gaa ngi nii dëgg gaa ngi nii waaw kalla si ndiki ki nga xam ne daal istahwat fàbbe na ko ash-shayaatinu shayaatin yi fil ardi ci suuf xayraana mbir muy aji gëlëm pas-pasam yàqu na mi ngi aj pas-pasam ci leneen lu dul yàlla mi ngi yaakaar leneen lu dul yàlla mi ngi womatu ci leneen lu dul yàlla te fekk ku jubla woon ku baax la woon àndanoog ñu baax ña ngi koy woo ngir bëgg koo delloo si ci dëgg ak njub lahu asxaabun yad'uunahu ilal hudaa am na àndandoo yoo xam ne ñu ngi koy woo ci dëgg ak njub naan ko itinaa ñëwal fii ci nun waaye rek saytaane gëlëmal ko mu mel ne mënta dem mënta dikk qul nee leen inna hudallahi njubug yàlla gi wér na ne njubug yàlla gi day huwa moom alhuda mooy njub gi ñun nag wa umir naa digal nañ nu li nuslima ngir nu wommatu li rabbil alamin jëm ci yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeefi wa umir naa li nuslima li rabbil alamin ñun day suñu ndigal mooy ñu wommatu jëm ci yàlla mi nga xam ne mooy rabbul alamin mooy moom aalam yëpp ak la ñu ëmb ci seen biir mboolem monde yëpp planète yëpp ak la ñu ëmb ci seen biir yàlla mooy ki ko sàkk te moo ko moom kooku la ñu digal ngir ñu wommatu jëm ci moom wa an aqimu salaata ak it ñu taxawal julli mooy di ko jaamu wattaquhu te ragal ko wa huwa moom yàlla allazi mooy ki nga xam ne tuxsharoona danañu leen pang ilayhi jëme ci moom te mooy ci moom képp lañ leen di pang jëme wa huwa allazi ilayhi tuxsharoon waaw toll nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi waaye incha allahu taala danañ ci dellu siwaat ak yéen kon ñi ngi yem rek ci wa an aqimu salaata wattaquhu wa huwa alladi ilayhi